waxtaan mooy Oustaz Sidy Lamine Niass. bismillahi rahmaani rahim. loolu nga xam ne mooy fondement bi nga xam ne ci la lislaam tabaxu te mooy nekk ak yeneen diine yi bañ a forcer kenn ci li nga nekk indi ko muy laa ikraha fi diin. contrainte mu dàq ko ci façonam yëpp moo xam da ngaa jënd conscience nit ci am jox ko ngir mu farag yow, moo xam da ngaa jënd conscience nit ci ëpp ko doole won ko ne ko bu ko deful nga def ko loo xam ne danga ko ci toroxale, moo xam beneen xeet ci xeetu contrainte. kon baatu contrainte la lislaam jëkk ci teg ko ne laa ikraha fi diin. diine daal nga xam ne dafa war a ëmbale ñëpp su taxawalee ab système am réew ma kenn du ci bundaxataal kenn wala nga ko ci contraindre ne ko soo gëmul bu boobaa dootoo bokk. yooyu itam mooy wane ne diine, wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane ne yàlla ñu bind nit gis na ne li gën a rëy ci nit ki mooy liberté. liberté mooy li mu may nit defar ko ba pare jox ko ko won ko ne ko daal bu ko kenn wàññi. looloo tax Sidna Omar plus tard bi mu demee ba gis ni ñu ngi néewal doole ay nit mu waxoon waxam ju siiw ja: kañ ngeen bëgg a jaamloo nit ñi te fekk seeni yaay dañ leen a jur te fekk nit ñu libre lañ. kon liberté ne nit daf cee juddu, liberté ne nit yàllaa ko may kenn waru ko koo xañ. liberté boobu lislaam daf ko indi ca tàmbali ba. soo gisee gàddaay am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka ñëw Médine ba pare ubbi bunt boobu muy bunti gàddaay, dara taxul lu mooy wone ne nit ki daal liberté boobu war na koo jaral mu toxoo ci barab dem ci beneen barab. kon bu ko ñooñ Màkka ne woon li nga gëm yaa ngi ci, mun nga cee woote, kum neex bokk kum neexul mu bañ a bokk, ñun lañ fekkoon itam mun nañ cee convaincre ñeneen ñu ànd ci ñun wala ñu bañ cee ànd ak ñun, li ko noon amaat na du jógee Màkk. waaye nag yàlla mi bindoon nit xamoon na ne nit waxtu wu nekk dana dem ba mu yàgg mu bëgg a def ñëpp ci poosam ne ñëpp rek ci sama ron. jàpp na ne dana am ñoo xam ne danañ ko jaare ci seen pas-pas, wane ne pas-pas boobu ku ko gëmul rek dang fi xat. jàpp ne pas-pas boobu ak ñoñam ñoo moom barab ba. jàppoon na ne loola dana am. looloo taxoon yàlla ubbi buntu gàddaay jógee ci dëkk bi nga xam ne mooy Màkka te mooy fa mu wàccee Aadam, dëkkuwaay bu jiitu awwalu baytin wudi'a linnaas, dëkkuwaay bu jiitu bu nit dëkkee nekk fa. mu ñëwaat wàcce fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ko Ibrahima alayhi salaam sancee, waaye mu war a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gàddaay ko. barab bi baax na lool, sell na, fi nga fekk baax, fi nga màggee, waaye nag gannaaw ñi ngi fi xatal nit di ko fi xañ libertéem, fexe ba bugg ko fee toroxal feek gëmul lañu gëm, feek féetewul fa ñu féete, feek jaarul fa ñu jaar, génnee fi. waaye itam ba mu fa génnee ba taxawal barab boo xam ne ñu ko gëm lañ, woo ko teeru ko, yaatal ko ci seen biir, mu taxawal fa ab système. la mu njëkk a éviter mooy lañ ma defoon de duma ko def keneen, lañ ma xañoon de duma ko xañ keneen. xañoon nañ ma doxal li ma gëm, duma xañ keneen mu doxal li mu gëm.
xañoon nañ ma wax li nga xam ne moom la ma sama borom wax ne naa ko wax ku gëm baax na ku weddi itam sa digganteeg sa borom la yàlla mooy àtte bis buy àtte nu ko neex mu àttee waaye man wootee ma ci war ñu ne ma doo ko fi yëkkatee loolu di danaa fexe ba duma ko teg keneen looloo tax ba mu ñëwee comme niñ ko gisee woon ca waxtaan wu weeñ wi la mu njëkk a insister mooy li ñuy wax liberté de conscience na nit ñi mun a gëm lañu jàpp ne loola la ka leen i àtte nag moom ca seen kanam muy seen borom buñ fa yeggee mu àtte looloo tax expérience bu Médine li mu njëkk a éviter rek mooy lañ nekke woon ca Màkka ñu koy répété waat te la jiitu woon ca loola moo da woon liberté de conscience kon yonent bi alayhi afdalu salaatu wassalaam jàngal nañu ne soo gàddaayee ak mbon ba dem di taxawal ak mbaax fexeel ba bul daanuwaat ca la nga doon éviter même bu fekkee ne sax mbaax ga nga jàpp ne mooy ak mbaax sax moom nga taxawal fexeel ba keneen ko gisee na neen itam bul ko xatal ndax buñ la yaataloon xëy na sa mbaax nga doon na yaatu kon waxtu nekk ngay bàyyi xel la nit ñi bañoon ba taxoon yow mënu caa nekk pour booy defaat leneen loola ci la taxoon gàddaay am la gàddaay itam taxaw comme niñ ko gisee ci wàllu ne nit bu nekkee ba am libertéem nañu taxawal itam li ñuy wax justice te mooy ay atte ba nag mu fexe ba kay atte ak ñi ñuy atte bu ñu bokk maanaam kii atte nit ñi ci seen doxalin amee le pouvoir politique bu mu bokk ak kii atte nit ñi di leen won yoon wu ñu bokk tëral te ñoom ñépp ñu war caa bokk yem muy le pouvoir judiciaire looloo tax ñuy wax ne l'islam état théocratique la ndax dafay waxee lu jógee ci yàlla dese na ñoo xam lan mooy état théocratique ak lan mooy état démocratique état théocratique mooy boo xam ne amul ay àtte nit ñi amuñ ca xalaat lépp fenn lay jógee loolu na mu wàccee rek noonu lañ koy doxalee loolu nag mooy réewu bu xaaba loolu mooy état théocratique mooy réewum bu xaaba waaye réewum l'islam état démocratique rek la mun a tudd ndem démocratie am na ndax état la boo xam ne am na document de base maanaam dafa am tëralin wu ñu tëral yaxal ko tëral woowu ñu tëral nag yaxal ko nit ñëpp a ca yem ka ilif ak ñu ñu yilif ñoo ca yem képp looloo tax mu war a am li ñuy wax la séparation des pouvoirs mu war a am kuy àtte muy le pouvoir judiciaire am kuy doxal muy le pouvoir politique am ñu amee am koom-koom muy le pouvoir économique pouvoir yooyu nag nga xam ne ay pouvoir yu taxaw lañ bu nekk am ay réglam gis nañu état Médine ni mu ko traité gis nañu ci niñ ko waxtaane woon Sharhabil ibnu Hasana di àtte Sidina Ali mi nga xam ne mooy chef de l'état ba pare bugg ko wooye petit nom naan ko yaa Abal Hasan mu ne ko wooye ma sama tur ndax tey ku taxaw ci kanam yoon laa yem ak juif bii nga xam ne bokkuñu diine waaye maa ko accusé gis nañu nañ leen àttee ñi yem ci àttekat ba itam ba mu waxee la muy wax Sharhabil ibnu Hasana
ba mu waxee ne atte bi nangam la ba mu liiree atte ba mu waxee yoon Sidna Ali amul commentaire bu mu cay teg amul waxaat ko ne ko du noonu wala maa ko accusé woon amul influence bu mu cay joxe dafa daldi nangu nag ne moo ilif nit ñi ci liñ bokk ñoom ñëpp waaye ku nekk nag ca la nga yor yaa ca ilif nag ba ilifaat li ca buur ba kon séparation des pouvoirs fexe ba pouvoir bu nekk itam nekk un pouvoir réel loolu la l'islam taxawaloon moo tax ba mu taxawalee ay atte ne atte yaa ngi noonu atte yooyu ki jiite bu ko jalgatee kay atte rek moo cay wax kay atte bu ca waxee ka jiite sañatu caa tegaat ab baat ndax dafay xam ne atte jóge na fa mu war a jóge kon débat wu àddina bi yépp tey di ñëw ak a ñëwaat dafa mel ni l'islam résoudre na ko ca démb ju sori ja résoudre na ko ci joxe document de base nit ñi di ca liggéey résoudre na ko ci séparation des pouvoirs waaye résoudre na ko itam ci li ñuy wax société civile société civile amoon na fa te mooy jàmbur ya nga xam ne ña nga nekkoon ca lañ nekk di ca doxal lañ cay doxal ba pare mun a indi lu yokk ca la fa nekk te fekk féetewuñu ci fii wala ñu féetee ci fële ñoo ñëpp doon na leen nangul féeg yooyu yëpp mi ngi tegu ci kaw yoon te yoon ñëpp a ca yem kon hijratu rasul alayhi afdalu salaati wassalaam ak la cité de Médine lim ñuy gën di fàttali mooy ne ndeke nit balaa nekk nit dafay daldi am ay atte yoo xam ne ñoo koy atte ndeke ak nit moo jiitu ab pas-pas walla boog mooy dëgëral ab pas-pas looloo tax yaa ayyuhan naas yi fees ci alquran yàlla waxee nit ñi ngir ne nit lañu su ko defee nag buñ demee ba nekk nit tànn lañ tànn mu waxeek ñu gëm ca lañ gëm yaa ayyuhal lazina amanu fekk ñu gëm ca lañ gëm lay wax ak ñoom kon dafa jël nit ñoom ñëpp ñu yem mu daldi leen wooyee nit jël ñu gëm ca lañ gëm waxee leen ca bañ utee ca lañ gëm nag ñii ne nii la ñii ne nële la mu daldi leen wax ne leen wuute ngeen ca laña wax ne yahud lañ gis ak laña wax ne nasraan lañ gis ak ñi gëm topp ci wàllu lislaam gis su leen yàlla indee ci kanamam nag bu boobaa dana leen àtte wan nag ne fii ak foofa moom jëf leen yàllaa ngi leen di gis kon jëf dafa def àddina muy këru jëf nag nawet la nawet ku nekk la ngay dundee mooy yaakaar ju dëgër ku nekk la ngay dundee mooy am jiwu ju baax ku nekk la ngay dundee mooy teel a jóg teel a ruuj bu maayu ñëwee nga ne maay ruuj yi maa ngay ruuj yi soo ruujee ba nga xam ne set na fekkitew jiwu ji teel nga koo pare ba ma ngay xaar bu asamaan ñëwee yàlla wàcce ndoxam ngay xëy ca waxtu wa nga war a xëyee te ganaar sabul di delsi waxtu wa ngay gi delsi te fekk xëy na lëndëm na nga xam ne jox nga ko sa lépp
jàpp ne waxtu wii waxtu liggéey la naa ko jox sama lépp suñ toogee nag ba liggéey sotti buñ toogee ba mbay jeex buñ toogee ba ngóob mat buñ toogee ba déqi ba naaf buñ toogee ba bàcc buñ toogee ba peese bu boobaa noppaliku mun naa am fekk la nga jotoon a liggéey yàlla barkeel ko ba weccat wa ñëw fekk na loola mun nga caa amee loo xam ne ak noppaliku xaj na ca kon jamonoy noppaliku dafay am waaye jamonoy liggéey dafay am jamonoy liggéey nag bu ca diversité amee ñii dem ne dañuy bay lii ñii ne dañuy bay lële nga taxaw nag ne leen yéen li ngeen di bay dootu du ngeen ko fi bayee wala ñëpp ci sama tool ba la ñuy xëy bu boobaa dafa mel ni yaa ngi gàllankoor nawet ndax jamono ji jamonoy nawet la noonu la yàlla defee suuf noonu la yàlla defee dund bi kon loola la ñuy jàngee ca bindab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca gàddaay ba lañ ca njëkk a jàngee daal mooy nit ñi dañoo am lu ñuy dund te mooy war a am seen ngor gu mat sëkk te mooy liberté boobu itam ñu war koo teg ci yoon wu jub woo xam ne ñoo ko bokk tëral ñépp war ca yem ñu bokk ko respecté ci biir liberté boobu nag tànn këñ bugg a tànn ak la tax ñi tànn ko daf caa war a nekk tegu ci ay règle yoo xam ne règle yu wér la bu boobaa bu ci mbuxum am bu boobaa bu ci njuuj njaaj am bu boobaa bu ca leneen am moo tax Abubakar ba mu taxawee saxaaba yépp taxaw dañoo ñëw jaayanteeg ka ñuy jaayanteel mooy moom la ñu investir mooy al bay'atu sughra ba mu taxawee ci kanam minbar ba nag ñëpp majorité taxaw jaayanteeg moom mooy al bay'atul kubra bañ ko tànnee nag mu wax la mu wax discours programme am tànn ngeen mu waaye gënuma leen li ma yor nag yéen ko moom su ma ko jubalee baaxal ko ngeen jàppale ma waaye nag su ma ko yàqee ngeen jubbanti ma ki néew ci yéen doole nag na xam ne ku am doole la ndax dëgg mooy doole te yéen a ma dékk dëgg kon danaa ko dooleel ki am doole ba tax muy bañantu na xam ku néew doole la ndax dëgg mooy doole te yéen a ma ko dénk danañ ko tegal dëgg kon noonu la melalee justice ne mooy koy tax a jóg way néew yu doole dooleel leen moo ko tax a jóg way am doole fexe ba buñ bañantu ci kaw nit ñi moo ko tax a jóg kon noonu la lislaam wone ci kër ak hijra ne système la boo xam ne ci tànn sa bu la neex ci la taxaw système la boo xam ne ci ay atte droit ci la taxaw système la boo xam ne ci séparation des pouvoirs ku nekk def sa liggéey kay atte kay légiférer et ñi nga xam ne ñooy exécuter ñu exécuter ñoom ñëpp nag ñu def seen liggéey ci yemoo moo ko tax a jóg loola itam daf ko wone mu mel ni nag bu lislaam wonee loolu day laajaat beneen laaj ndax lislaam ethniciste la ndax confessionnel la ndax régionaliste la wala citoyenneté ko tax a jóg ndax ñëpp a yem ñoo fi bokk dëkk wala dañoo war a dellu ci ñi bokk ak pépp loolu nag mu mel ni ci la ñuy ñëw ci suñ ñaareelu xaaji waxtaan incha allah loolu yëpp ñu koy jàngee ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ak ci la cité de Médine dañ ci ñëwaat léegi incha allah. حديث الصباح حديث يومي مع العلماء والمثقفين بإذاعة والفجر. waxtaanu suba muy dalal kenn ci borom xam-xam yi ci waxtaanu lislaam ak xew-xewu jamono. li leen defal seen waxtaan mooy Oustaz Sidy Lamine Niass. alhamdulillah mu mel ni niñ gisee ci xaaj bu njëkk bi insisté waat ci waxtaan wi woon démb te mooy ne lislaam taxawaayam ak dëkkam ak doxalinam multiconfessionnel la mooy Pastef gëm-gëm yu wuute diine yu wuute ñoo koy bokk dëkkee gis itam ne état de droit la atte bu ñëpp yem ñay war a atte taxawee ko ñeneen taxawee leneen ñay doxal ñay tëral te loolal moo ko tax a jóg mu mel ni nag nit ñi danañ laaj waaw ndax péega ko tax a jóg nga ne déedéet mu mel ni laaj ba cay topp mooy foo ko teg lislaam fekkoon na péeg waaye daf koo dàq baatu laa ilaha illallah soo ko waxee nit ñi wàllu jaamu ba rek lañ cay dégg waaye itam wàllu dàq la mu fekkoon te jubut lépp indi leen li jub te mooy li yàlla bëgg te teg ko ci nit ñi ñoo yem ndax ay mbindaa foonam lañ ba tey baatu laa ilaha illallah daf koy ëmb kon Medina boobu yonent bi alayhi afdalu salaatu wassalaam ñëw am na lu fa nekkoon mooy ay péeg benn péeg bi ñu koy wax Aws beneen péeg bi ñu koy wax Xasraj ku nekk ci ñoom nag amoon na ay bàkku yu muy bàkku di wone ne man rek maa fi ëppale maa fi gën maay yor leen maay doxal ba seen diggante munta neex ay woowu nag taxoon na ba Médine boo fa bëggee taal rek neel Aws moom war a moome Xasraj jóg wala nga ne Xasraj moo war a moome Aws jóg alayhi afdalu salaatu wassalaam bi mu ñëwee la mu njëkk mooy fexe wante ci biir ak xeet ñoo weex mënta tax ñu ne mukk ñoo leen gën ndax da ngeen a ñuul waaye loolu mu doon wax itam lislaam te doon ko jàngale moom la jamono ñëwaat ba tolloowaat ak moom nga gis ne ci jamono jii ñu nekk nit ñi dañuy dem ba ethnicité di ëpp doole citoyenneté mooy ne ñun de ñoo bokk gox ñoo bokk waaso te cëy ku ca bokkul su ko defee nag ñu daldi war a xatal ci suñ biir keneen ñu koy xool lu diw de yées nañu daldi indi ak rëy te loolu lislaam ñëwoon pour far ko ndax iblis dara taxu ko génnee fa mu nekkoon ci biir malaaka ya lu mooy benn baat maa ko gën te nag dajalikoo ci ñi nga gëm ñi ngeen bokk yéenu neen ngeen gis ne seen mbokk googa moo faree kaw loolu mooy indi ak rëy te ak rëy mooy la jële woon iblis ca buntu nekk di jaamu yàlla kon mu mel ni loola mu waxoon jamono ko soxla tey jamonoy immigration nga xam ne ku nekk fa nga dëkkoon jóge nga fa moo xam fa nga jóge woon dëkk bu ndaw la nekk ci àll ba
nga jógee fa jëm ci dëkk boo xam ne dëkkam njëndi la moo xam fa nga dëkkoon ab région la di ab gox nga jógee fa dem ci beneen ab gox moo xam fa nga jógewoon am réew la nga toxoo fa jëm ci beneenam réew suñ gisee doom aadama yi tey nit ñi toxoo ak ni immigration di toxoo ñu xam ne notion wu nit a yem tey lañ ko door a soxla notion wu bañ a encourager lépp loo xam ne dana wone ne ñii ñoo fi gën wala ñii ñoo war a jàppalante lu jara daw la soo ñëwee ci suñ dëkk yi gis ne say dëkkandoor kër gi njëkk a dend ak yow mën naa am bokku leen diine te lu la dal ëllëg ci bànneex wala ci métit ñoo fa war a jiitu pour taxaw ci sa wet ndax ñooñu danga leen di boddi wala nga gis ne ñi ngay jëflanteel ci lu la jege bokku leen fu ngeen ni askanoo kër yu ngeen di dellu waaye nag aka ñoo baax ci yow loo bëgg ñoo ci gaaw sooy leb ñoo lay lebal soo xewlee ñoo ciy taxaw ba fa nga faree te farewuñ fa pare nañ faa ñëw ànd fa ak yow ñoom itam bu seen bis jotee ñu yëgal la soo xoolee ne ña nga bokkalul waaso nga dëkkal ña nga bokkal waaso ña nga foofa ca sori sa waaye ñi nga bokkalul waaso te nga bokk dëkk ak ñoom tey dem nga ba nga xam ne lépp ñoo la koy munal li nga mun itam yépp mi ngi dellu ci ñoom ku la bëgg a xàjjaleeg ñoom ne la déedéet dellul ca waaso wa ñii duuñ nàngam duuñ lii bu boobaa kookaa ngi lay xatalal sa dëkkuwaay mu mel ni nag ci jamono juñ nekk xoolaat yu mel noonu jàngataat yu mel noonu lu ama am solo la lu ama am solo la ci gis ne yooyu ñuy faral di bugg di xatal te mu war a nekk lu yaatu moo xam dafa nekk ay dëkkuwaay yu wuute moo xam dafa nekk ay waaso yu wuute moo xam dafa nekk ay pas-pas wala jubluwaay warta feeñ mukk ci dëkkante bi ak jàppalante bi ak lu fiy defar ak lu koy jëmale kanam wala boog bu ca feeñee rek bu boobaa dana yàq lu bari loola nag l'islam daf koo teel a xam teel koo résoudre teel a jël Suhayl Rumi teel a jël al Bilal al Habashi teel a jël Salman al Farisi dugal leen ci biir arabi yooyu ba pare nag jàpp ne ñoom ñëpp ñoo bokk Madina ñoo bokk lislaam ñoo bokk war a yaatu ci kanam ñëpp ñoo bokk war a defar dëkk ba ñoo bokk lépp te ku nekk ci ñoom eyoo nga lu nekk soo ko liggéeyalee moo tax ñu war a gis Bilaal mooy yëkkati baatu lislaam mooy yëkkatu baatu takbiir te fekk du arab ñu gis ne Salman mooy wax stratégie ba ñuy def pour mun a gas xandak ba ci Uhud te fekk du arab ñu gis ne Suhayl ma ngi ciy dugal ay expérience am ya mu jëlee ci réewam waaye arab ya itam ñu ngi ciy dugal seenam xel ak seenam pas-pas ñu gis ne loola yépp boo ko dajalee loola moo doon ne ñépp ñoo yem ci lii ñu bokk tiim ko di ko def ba pare nag te xataluñ ca naafeq ba leen wóor ne kat liñ nekk gëmu ko
mi ngi ñëw di feeñal ak ngëm di nëbb ak gëmadi te yàlla won na leen ko bañ xam ko waaye ñu ne ko ba yàlla àtte réew mi daal feeg yaa ngi respecté loi yi ñu bokk yow ak ñu na fi yem ndax ñëpp xamoon nañ Abdullahi ibnu Ubay dégg nga waaye taxutoon mukk ñu ut ci ko wala ñu ne Abdullahi ibnu Ubay nangam kon yooyu yëpp dafay wone ne xaajoo googu fexe ba bañ a daanu ci ay péeg ak ci ñoo gën ak ci ñoo yor yëf yi war koo xatal su ko defee bu boobaa nit ñi dañuy xat ndax soo génnee xool sa dëkkandoor bi nga xam ne bokku leen jubluwaay bokku leen naanuwaay bokku leen péeg bokku leen yi nga xam ne jàpp nga ne moo taxoon nga xatal bu boobaa nooy def te yi nga yëg ne oote baa nga koy xatal oote baa ngay xatal bu boobaa nooy def kon yooyu yëpp dafay jàngale ne woote bi gën mooy woote bi yaatal woote bi gën mooy woote bi jubal mu mel ni nag ñaari tànk yooyu moom la lislaam doon doxe yaatal leen géew bi ñëpp xaj nañ ci loolu la doon woote teg ca nag ne jubal leen doxin wi yoon wi gudd na ñëpp mën a dem ci kanam kon ñaar yooyu ci la hijratu rasul alayhi afdalu salaatu wassalaam taxawoon ci kaw ne nit ñi nañu buggante nañu ànd nañu dimbalante te ci biir loolu du yàq mukk ne ku nekk ci ñoom am nga sa néeg ku nekk ci ñoom am nga foo far am nga loo bugg am nga lu la gënal waaye nag nañ ko def ci teey def ko ci rafet te lañu fareeg lañu féetee mu yem ci seen biir néeg suñ ñëwee ba fiñ bokk ñu doxal fa lañu bokk ñoom ñëpp kon hijratu rasul alayhi afdalu salaatu wassalaam muy gàddaayam ba jógee ci Màkka jëm ci Medina ay bind la yoo xam ne nu jamono gën a sore di ko gën di soxlaa jamono ji nag moo ko gën a soxla jamono yépp ndax jamonoy tasaaroo la jamonoy hijra la nga xam ne immigration moo xew nit ñaa ngi jéggi géej di dem ci yeneeni réew yoo xam ne bokkuñ ak ñoom waaso bokkuñ ak ñoom péeg bokkuñ ak ñoom pas-pas ak ngëm bokkuñ ak ñoom lu mooy ne jàpp nañ ne foofu la leen yàlla bindal wërsëg ñi fay jëli seen wërsëg nit ñaa ngi jógee fa ñu dëkkoon ci ay kër ak i dëkk ak i gox di dem ci beneen gox boo xam ne fekkuñ fa woon baax yàlla bindal leen fa wërsëg ñu war faa amee yeneeni xame am fa yeneeni dëkkandoor am fa ay mbokk yoo xam ne ñu baax lañ ci ñoom ñu leen bugg lañ ñooñu itam yàlla boole leen ñu war a rafetal seen mbokk googu nga xam ne bokk nañ ko kon suñ yëgsee ba jamono yegg foofu ba pare nag tegal ay doxalin nit ñi bugg a niitlu ku nekk di seet fu leer ga nekk suñu interroger l'islam ne ko noo ko gisee l'islam war naa joxoñ gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war naa joxoñ ne bu amee benn société boo xam ne benn système boo xam ne multiconfessionnel la ba pare nag nekk melting pot nekk nag un état de droit booba mooy bu l'islam ndax ñett yooyu la boole dafa dajale ca biiram ay diine yu wuute ku nekk doxal la nga gëm
ñu bàyyi yàlla ëllëg mu àtte dafa dajale waaso ak ay xeet yu wuute ñoom ñëpp ku nekk la nga doon la la yàlla def waaye ñi tase ci lañu bokk ñoom ñëpp te mooy nit lañu dafa boole itam ay nit yoo xam ne dañoo ut ay attekaay muy peesekaay ba nga xam ne ceew attekaay yooyu rekk ca la ñuy natt mu mel ni nag crise u àddina bi tey crise la boo xam ne ñàkk mun a respecter séparation des pouvoirs moo koy faral di indi ndax buñ demee ba ki nga xam ne mooy buur ne àttekat bi kat na àtte lu ma neex baa su àttewul lu ma neex bu boobaa danaa ko wax ne ko d'accorduma ci te bu boobaa dootuñ xam ndax man buur maay wax walla man dégg nga jàmbur maay wax ndax day fekk mbub mi ma sol dafa muur mbub mi nekk ci ronam suwetma nag ku naan maa ngi sol suwetma te fekk teg nga ci ay mbubb yu bari mbub mi ci kaw lañ mun a tudd manto bi lañ mun a tudd waaye suwetma bi moom ma nga ca biir soo munta summi manto bi nag pour won ñu suwetma bi booy boo nga xam ne manto bee fi nekk mu mel ni kon attekat bi war naa bàyyi buur mu doxal ak nguuram waaye buur itam war naa bàyyi attekat bi mu doxal atteem loolu la Sidna Ali jàngale woon ci Sharhabil ibnu Hasana bul ma wax mukk yaa Abal Hasan wax ma ne yaa Ali kooku dafa summi woon mbubbam dafa summi mbubbam buuram ñëw toog ñu atte ko soo ko mënee summi nag ba ne toogalatuma péeg toogalatuma par waaye dama toog di buur bu boobaa nag kii atte na mu mun a atte bu boobaa kàddu gu mujj gi di dellu ci moom bu boobaa fekk na joxe nga exemple l'islam yi yëpp nag li tax ñi ci insister de jëlee bind ba ci l'islam mooy ne balance bi bu coosee rek lépp yàqu moo tax alquran di wax ne de leen mottali peese bi ba mu màndaxante ndax bu màndaxantewul rek yëpp yàqu société yi ngay gis yëpp ñuy yegg ci yàqu dafay fekk peese ba awatul yoon moo tax américain ya waxoon ko ca Californie bañ ko soppee ci benn bëccëg mu mel ni dëkkub àll ñi ne pas de justice pas de paix su àtte bu jub amatul jàmm dootul am mu mel ni tubaab yi ñoom dañuy taxawal lañuy taxawal ci droit de l'homme ca seen révolution ba dañ koo taxawaloon ci liberté égalité fraternité ñoom liberté lañ jiitaloon waaye l'islam bi muy taxawal li muy taxawal ci justice la ko taxawal moo tax l'islam baatu justice dafa rëy ci moom atte ak kii atte moo tax kii atte daf koy faral di fàttali waxtu wu nekk ne ko beneen atte ngi ñëw ëllëg kon del fàttali ko atte boobu moo tax itam mu jox ko doole ju mat sëkk pour que mu mun a atte waaye mu fàttali ko fàttali yu mat sëkk pour atte ëllëg ba mu mel ni nag ñu ngi ci jamono joo xam ne am valeur am référence lu ci am solo la wax ne loolu ku ko fi doxaloon am pas-pas lu am solo la ndax àddina fi ñu toll dafay dem ba rafet ba nga defee ne baax na mu xëy rek toj dara dootu fa nekk gis nañ la ca Burundi gis nañu la nekkoon ci ay réew yu mel ni Côte d'Ivoire ak yeneen i barab gis nañ la ca Bosnie ca diggi Europe gis nañ la ca Tchétchénie ca diggi Asie gis nañu ay barab yu baaxoon yu rafetoon ay nit ñu doon dund ci jàmm ñu xëy mu toj kon dañ jël si waat
ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bind yiñ ci jógee ëllëg incha allah ñu ngi leen di tàggu leen wax ngeen ñaanal ñu ngi leen ñaanal fu mu toll asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.